la à ne pas rater les gars surtout Bercy Keur Massar pour une première fois ànd ceeg Bàcci Diagne et mère Fatou nuyu nañ la kooku yaay bu Faramare la Robert yi ci la wante yéexati ñàkk la ànd ceeg kenn Diagne event dama ne Robert yi ci la wante yéexati ñàkk la ku ko mën a ku koy jéem bokk la te VIP 10 000 francs la waaw maman nuyu nañ la ñu ngi leen di woo yéen ñi nga xam ne yéenay xale Wally yee Bàcci Diagne events moo tagg Wally Seck le 29 avril waa kay mu ànd ak assurance wóor teg si nag sécurité bu baax kenn ku ci nekk dañ lay gunge ba sa kër nga yegg jàmm ak salaam waa gars yi dama ne xew-xew bu mag amatina kañ lay doon sa samedi 29 avril à Keur Massar Wally Seck à Keur Massar Bercy Keur Massar les gars ànd ceeg waa Last Events lu ñu sonorisé wul baaxul waa gars yi entrée 5000 francs la VIP 10 000 ànd ceeg DJ Hot la voix d'or kon gars yi seen dooma woote de Diagne Events borom Angleterre robatine ci la wante yéex da ñàkk la waaw yow nga ni leen kay ñu di tàmbale waa gars yi pour une première fois ici à Keur Massar tukki lu bari ci xam-xam waa yàgg ci dara démb dafa neexoon dëgg la waaw waaw pour une première fois ici à Keur Massar Bercy Keur Massar aywa aywa yow nga ni leen Diagne Events gars yi pour une première fois ici à Keur Massar Wally Ballago Seck waa asalaamaaleykum waa Cité Diène waa Cité wax di yàq la entre 5000 francs la VIP 10 000 Wally Seck à Keur Massar waa maman bii nañ la asalaamaaleykum waa Cité Diène Fatou Fadiane nuyu nañ la Baye nuyu nañ la Pape Diagne nuyu nañ la kooku doomu nay amical la entre 5000 francs VIP 10 000 diggéey boppal Diagne Events bu boobu de borom Angleterre Pathé ayca nuyu na leen baax a baax Safor il faut nga dox ndànk gars yi may wàcc mën a jaay bi ngeen ñëw ngeen jël seen ay bi Wally Ballago Seck moo leen seet si fii ci Keur Massar ayca waa Alaaji Pathé ñu nuyu leen baax a baax kontaan ci yéen ku bëgg ci pay day jël léegi nga ñëw nga jël say affaire leen day jël ci biir soxna bu doon dina teew yeneen ak yeneen vigi dina teew leneen ak leneen gars yi romb dina ci la wante yéen la baax na sant romb dina ci la wante yéen la jàng na la wala indi Wally Seck ak Keur Massar le 29 avril. waa asalaamaaleykum di jël ay baax wala wante sama yaay baax na ak dootu waa asalaamaaleykum waa Kër Alaaji Pathé dama ne pour une première fois ici à Keur Massar Wally Ballago Seck ak dama ne gaay dama dina ci la wante yéen a ci jàppale ci ngay ak lii ci kaw lii mu ngay sécurité bu doy Seck di leen wax ni tant que ngeen ne ngeen sax Wally Seck ak ak li ngeen sécurité mu doy Seck commandant yi wax nañ commandant yi wax nañ commissaire wax na ndeysaan bu jeexee ku nekk ñu gunge la ba sa kër yéen wax ni Wally Seck à Keur Massar c'est samedi 29 avril dina am plus soirée bi lay gagné ci terrain Yékini bi entrée 5000 VIP 10 000 di ngeen di sonné ba léegi prix googu bi vraiment ñi nga xam ne dañoo pare borom bu pare ku ci doon jaay la ànd ak sécurité bu doy Seck waa dama di wax ak yéen maire Wally yi waa Trace
Ndeysaan président Farba Mbaye Balago family ak seen family ñu ngi sa kànd ak Kër Masar Adi Seck seen famille Bangladesh moo indi waa Kër Masar Wally Seck pour la première fois ñu def ci première édition Bercy Kër Masar te nag di ñaan Yàlla mu doon ay at yi at di continuer di def VIP 10 000 francs te nag bu ne soo tey ñu ma def la waaye Goliath, give